asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci sang-sang yi mooy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu fii ci télévision internationale bi nga xamante ni mooy Ndiogou TV. Ndiogou TV nag bu ngeen ko déggee mooy télévision Mawlana Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti Tall sëtam bu baax bi di Aminata Bachir Muntaga Aha Tall bi nga xamante ni fa tabarakallahu moo ubbi télévision bu am solo bi tuddee ko maamam Mawlana Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti Tall. fii lañ leen di nuyoo dugg ci ëttu këru diine yëpp tàmbalee ci kër Mawlana Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti nuyu xalifa bu tedd bi di Thierno Bachir Muntaga Thierno Bachir Ahmed Thierno Bachir Tall mi nga xamante ni fa tabarakallahu mooy xalifa kër Mawlana Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti Tall di ko ñaanal yàlla dëgëral taxawaayam rek ko suturaam foofu la ñu duggee ci waaw ziyaara sëriñ Babacar Sy Mansour dugg ci ëttu këru diine yëpp dem Touba ziyaara sëriñ Mountakha di ko ñaanal moom it yàlla guddal fanam may ko wér fa tabarakallahu gannaaw ba ñu waxtaanee ci sunu waxtaan yu njëkk yi kan mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jikkoom buñ fa jógee dañuy ñëw ci sëtam bi nga xamante ne ni fa tabarakallahu moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Al Fatimi mi nga xamante ne ni fa tabarakallahu li borom xam-xam bi wax ñu ne rëy na waaye rëyul dafa ne lawla rasulu la kaana Cheikh Tidiane bu dul woon ak yonent bi di Cheikh Ahmed Tidiane fa tabarakallahu ñu ñëw nag waxtaanee ci tariqa Cheikhana Ahmed Tidiane mi nga xamante ne ni mooy tariqa mahdil fadli wa ridwani ussisa bi sunnati wal furqaan tariqa ngëneel tariqa yiw tariqa mbaax tariqa ngor tariqa yegg ci yàlla tariqa bëgg yàlla waaye nag lépp luñ fi jote li génn alquran ak sunna ndax ussisa bi sunnati wal furqaan tariqa bi ñu ko sos ci alquran ak sunna ndax pili yi ñett la muy astaghfirullah la ilaha illa allah salaatu ala nabi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam astaghfirullah yàlla ma ngay waxtale naan istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursili sama alaykum midraran wa yumdidukum bi amwal wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara xoolal li borom bi tabaraka wa taala dige ci ku saxoo astaghfirullah di ko def ku dégg bëccëg am na benn xista bu ñu fa tabarakallahu di ko nettal lu bari bari ñi nee nañ ci xilaafa sayidina ali la am ku ñëw ne ko fa tabarakallahu sëriñ bi man de dama am ay tolof tolof ndax fa tabarakallahu baykat laa te nawet bi baaxul ma bëgg nga jox ma loo xamante ni bu ma ci saxee yàlla wàccee taw ci kaw asamaan naatal gàncax gi mu ne ko téye ci astaghfirullah am ku ñëw ne ko man dama ragal sama bopp ci bëri bàkkaar ma bëgg loo xamante ni boo ma ko joxee boo ma ko saxoo yàlla jégal ma sama bàkkaar mu ne ko saxal ci astaghfirullah keneen ñëw ne ko dama njaboot waaye nag fa tabarakallah aw ma lu ma leen dundalee mu ne ko saxal ci astaghfirullah keneen ki ne ko dama am alal te aw ma njaboot mu ne ko saxal ci astaghfirullah am ko toogal foofu ne ko amirul mu'minin ñeent ñi kenn ku nekk jàngoroom bokkut ak sa morom nga bindal leen même ordonnance loolu la ko waral mu ne du sama wax borom bi tabaraka wa taala moo wax istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaaran bu ngeen saxoo astaghfirullah ma jégal leen seen bàkkaar boo am bàkkaar yi dëgg mu ne istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaaran waaye yursili sama aleykum midraaran bu ngeen ci saxoo ma wàccee taw ci asamaan naatal gàncax gi mu ne bàykat bi dugal wa banee ni bu ngeen ci saxoo ma may leen njaboot bu barkeel ki doon wut njaboot dugal bu ngeen ci saxoo ma jox leen alal ki nga xamante ni dafay sàkku alal dugal kon nag li ci yàlla déggee dafa bari waaye nag sunu sëriñ sunu wasila sunu yaakaar di Mawlana Cheikh Tidiane am ndigal ndax loo gis rek am na VIP loo gis rek am na patron yi am na loo gis rek wa fawqa kulli dhi ilmin alim borom xam-xam lu mu rëy am na borom xam-xam bu ko féete kaw moom nag mu am ndigal ci maamam rasulillah maamam kan moo ko jox jalla jalaalu wa azza kamal jox ko sang istigfaar muy astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum da ngay gis ku jàppul tariqa amul izn bis bu ne mu téye kurusam di astaghfirullah ba muy 1 million fois taalibi cheikh bi am ndigal ci tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane jublu penk téye kurusam xëcc benn per ni astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mu daaneel 1 million waa ji ba am 6 millions de bénéfice loolu ci tariqa cheikh nga koy gisee boo ko weddee wala promotion wala 100% boo jëndee 1000 francs am 2000 boo jëndee 10 000 am 20 000 sagam nag nasaraan bee mën a def nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn waxu ko
kon nag yonent bi moo ko jox Cheikh Sidi Ahmed Tidiane fa tabarakallah mu jox ko nga jóge foofu dem ci laa ilaha illa allah borom bi tabaraka wa taala ne man qaala laa ilaha illa allah daxala aljanna bila xisaab yonent bi reprendre ko ci xadisam ne képp ku ne laa ilaha illa allah bu wér ci sa xol dugg àjjana te kenn du la xisaab te nag bu ñu fàtte ne yàlla douane la de ku mu visite say bagage fekk fa dara tey douane bu la bëggee jàpp wallahi alazim foo mënti jóge boo yorul sax furut bu la bëggee jàpp la kon nag fa tabarakallahu laa ilaha illa allah nee na boo ko saxoo mu wér kenn du la xisaab te nag ma wax la loo màgg loo am xam-xam loo am wilaay buñ lay xisaab ngay dugg kon nag bu la yàlla musalee ci xisaab rek mooy taxal fa tabarakallah julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa ko sànq yàlla lépp lu mu sàkk rek dafa ne def leen waaye amul fenn fu mu waxee ne man yàlla damay defandoo yéen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek a am yàlla ne inna allaha man yàlla wa malaikatu ak sama malaaka yusalluna ala nabi ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm sallu alayhi wa sallimu taslima di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu doo ko gis fenn fu dul ci tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane fa tabarakallah góor yàlla ba leen nasihatun minni illa ixwani hal tunsiku tariqata tijani tariqa mahdi alfadli wa ridwani ussisa bi sunnati wal furqani dama leen di laaya biir yéen sama mbokk ñu ne ko kuy sa mbokk mu ne jullit ñëpp loo ñuy laaya biir mu ne ussisa mu ne hal tumsiku tariqata tijani mooy leen téye leen jàpp nañ ci tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ndax tariqa ngëneel la tariqa ñu foog ne foofu lañ yem Cerno Cheikh yu makan fële ca doom dooru alpha góor yàlla bu am cër boobu ne innal karamati teraanga ñu ne ko waaw mu ne maani lil marabati ànd ak sa càkkuteef ñu ne ko waaw mu ne fii wirdu cheikh yi nag ci wirdu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane rek ñu sa bëgg-bëgg sa càkkuteef mu ne ci tarixa bi mu ne nag ataahu rabbul wara jox na ko kii sàkk mbindeef yi ñu ne ko koo koy kan mu ne jalla jalal wa abda ku mu ko jox mu ne ngën ji mbindeef lu mu ko jox mu ne lu mu joxul kenn min al akabiri la ña jiitu cheikh la maadin du ñu fi nekk wala aati du ñu ñëwee lii si yàlla defal Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ci ngëneel ci yiw neen defale ko kenn mu ne lahu lmaqamatu inda allahi lam yaraha ahadun siwa almustafa xayru lbariyati nee na maqaama Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ngëneelam wàccuwaayam nee na kenn amu ko kenn xamu ko ku dul xayru lbariyati ngeen ji ne sallallahu alayhi wa sallam koo koy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ki nga xamante ni fa tabarakallahu damay faral di wax ne ñetti kuntu yi ba ma ko déggee déggaatuma ñeenteel yàlla dafa ne kuntu kanzan lam uraf nekk naa richesse bu kenn xamul ba uraf ba man nammee ñu xam ma xalaqtul xalqa ci laa sàkk mbindeef yi bihi ci mbindeef yooyu aarifuun yi ci lañ may xamal yonent bi ne kuntu nabiyan aaliman bi nubuwwati wa adam bayna al maa'i wa tiini nekk naa di bi yonent di aji xam sama bi yonent boobu sunu maam aadama ñu ci diggante ndox ak ban Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñëw nag ñetteel leen ne kuntu waliyan aaliman bi wilayati wa inna aadama la mujjaba fi wilayati nekk naa di wali di aji xam sama wilaya boobu sunu maam aadama mi ngi ci diggante ndox ak ban ñu ne waa Cheikh dañuy bëgg a jaaxal aadama mooy maamu Seydina Muhammad aadama mooy sa maam yow Cheikh nga ne ndekk nga wali boobu aadama ganeegul àddina mi ngi ci diggante ndox ak ban mu ne wa ñu ne Serigne Babacar loolu naka la mën a nekk mu ne na amoon na ne mu ne qutbul wujudi alladi abda wilayatahu rabbi wa aadama bayna al maa'i kon gis na tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane tarixa ngëneel dafa am góor bu baax bu ñuy wax Thierno Samba si ca Matam ndeysaan di taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nee na tarixa boo xamante ne Cheikh Alhaji Omar Al Fouti Tall taalibe la ci Cheikh Seydi Alhaji Malick taalibe la ci Alhaji Abdallahi Niass Baye Niass Sirajuddin Alhaji Mouhamed Saïd Ba Thierno Ahmed Baro ñu baax ñëpp ay taalibe neen bu dee ay naxe sax moom lañu ci biir ndax ponkal yi duñuy gis neen di ci dugg kon nag tarixa boobu nag mooy tarixa bi nga xamante ne fa tabarakallahu tarixa ngëneel la tarixa yiw la tarixa mbaax la tarixa bëggante la tarixa soppante la tarixa bëgg yàlla la sopp yàlla waaw ndax tarixa la boo xamante ni fa tabarak mukrimoon nag dafa lay teral yow dugg mu nawwirun di la leeral kan lay leeral man kaana waaridahu ki jàpp tarixa bi mu ne cheikhul abul faydi waay miftaahul wilayaati nga xool demal ci Touba góor gi ñàkk ki ñaan Cheikh Ahmadou Bamba wér dina fukki at ak ñett doon taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ba bind ci xasidan ne Cheikh Tidiane gërëm na ma raditu Cheikhana Ahmed Tidiane Cheikh Sidi Ahmed Tidiane dugg naa ci tarixam wirdu ba Cheikh gërëm ma bi mu sosee tarixam ñu ne ko Mbàkke xanaa sa tarixa bi rek mooy bi jëm ci yàlla mën na téete fi kulli wirdun yuridul muriida li hadratillahi ci Masaalikul Jinaan tarixa yi yëpp fa tabarakallahu ci yàlla lañ jóge ci yàlla lañ jëm boo ci jàpp rek te gëm ko mu ne nii nag sawa unin tama ilal Jeylaani boo jàppee tarixa Cheikh Abdul Qadir ci yàlla la jëm
أو انتمى لأحمد التجاني ولا طريقة الشيخ سيدي أحمد التجاني ca yàlla la jëlee ndax man la ma fa ñam la mu saf ka ko ma ca ko xam góor gi dëkk Tuuba moom seede seede yu rafet yi ci cheikhana wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibn Muhammad as-Salim al-Sharif al-Hasan al-Tijani mi nga xamante ne nii fa tabarakallahu mooy yaakaari cheikh alhaaji Omar al Fouti Taal mooy yaakaari cheikh Sidi alhaaji Malick mooy yaakaari alhaaji Abdallahi Niass mooy yaakaari Siraji bin alhaaji Mahamad Saïd Ba mooy yaakaari cheikh Ahmed Bara mooy yaakaari cheikh Roma Jaxate mooy yaakaari ñu baax ñëpp ñi nga xamante ne dañuy bëgg lu baax soobu ci yoon bi nga xamante ne ni yoonu yàlla la loolu tarika bi nga xamante ne ku ci jàpp te gëm ko wallahi du deñ di la wan yoon ba tàbbali bi aljanna kon nag mbokk yi ñu góorgóorlu xam ne mbaax rek a fi nekk yiw rek a fi nekk bëggante rek a fi nekk soppante te yàlla tax leneen luñ jàpp lu dul loolu ñu ngi nax suñu bopp gis nga tarixa bii ni fa tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko validé mu def ci cachet def ci tampon tarixa la boo xamante ne ni benn patron la am muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane sax taalibe la ci tarixa bi pour nga mën ma dégg benn patron la am muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Serigne Babacar ba muy wax nee na fa tabarakallahu yar na ñu ne ko gis nga fa tabarakallahu sayyidatuna Aïcha ba ñu ko laajee ne ko bi ñu njëkkee laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo la yar mu ne sama borom addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yar na ma sama borom waaye rafetal na sama bi yar ñu ne Cheikh Tidiane ku la yar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne Cheikh Tidiane koo yar Serigne Babacar ne ashaabuhu alana id istaqaamu fa yaa lallahi man gis nga taalibi Cheikh dëgg boo koy gis di ko xam du soxla sax muy présenté wu ndax leeru salaatul fatiha te nag bu ñu fàttee ñun ñëpp ay doomi leeri salaatul fatiha ndax sunu maam Adama ba ko yàlla sàkkee sàkk sunu maam Hawa lii lan la bëgg laal yàlla ne ko doo ko laal lu dul nga càng ko lan la ko càngee salaatul fatiha bi maa ko def julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñun ñëpp doomu cangu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñu góorgóorlu am na benn góor yàlla bu ñuy wax Cheikh Fadel ibnu Mamin mi nga xamante ni bokkul sax ci tarixa Tijaan bi ko yàlla wanee li tarixa bi am ngëneel yéeg yooyu dafa ne tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tijaan ku ko jàpp ëllëg yowmal qiyaam dara mënul dox sa diggante du àjjana te bokkul ci tarixa bi kon nag yàlla moo ko won li yàlla defal Cheikh Sidi Ahmed Tijaan kon nag tarixa la boo xamante ni du tarixa xiiroo du tarixa naayoo du boddi konte tarixa bëggante la tarixa soppante la tarixa jëm ci yàlla la kon nag kuy jëm ci yàlla nag fa tabarakallah dafa am noo war a mën a mel comportement ndax nag ndab mu am suuf te tilim buñ la ci yekkalee doo ci lekk te nag mandarga la ñun tiijaani bu ñu xadara lu ñuy def lal mbalaan gu weex tey man nii bu ma demoon marché di jënd nag wallahi ay laxasaay ay yëre yu ma war a sañce fa lay romb perkaal fa lay romb lépp basin laay jënd tisif mu gën a rafete yow soxna si boo demee brodé bi gën a cher ngay jënd keneen ak keneen ñu bàyyi fa perkaal bi waaye perkaal moo gën a néew njëg te nag bul fàtte signe la ndax nag perkaal mooy mujj ci sa yaram ñun ñu jël perkaal bi lal ko valoriser ko def ko suñu compte bancaire di ci verser ay salatu ala nabi ay haylala la ilaha illallah istighfar di ko ci verser ëllëg yowmal qiyam buñ la maanaam buñ la posé question ne la tontul wala perkaal bi tontu man je préfère perkaal bi tontul ma ndax man valoriser woon naa ko te loolu nag ci njabootu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane rek nga koy gis lal seen mbalaan muy perkaal bu weex di fa bàkk yàlla di ko fa kañ di ko fa tagg te loolu rek moo mën a yeggee jàmm bi ci yàlla kon nag Cheikh Seydi Ahmed Tidiane fa la njëkkee nii fexe ba ñu valoriser li ñëpp néewal fàtte ko te boo xoolee exemple bi ma la jox exemple bu clair la te nekk tey boo demee di wut looy sañsee fa ngay bàyyi perkaal te perkaal bi moom mooy mujj ci say rab yàlla yéex kon nag perkaal boobu ki ko valoriser ba jël ay bàkk yàlla bàkk yonent bi def ko ci perkaal bi muy compte bancaire te nag ma wax la lépp daañu ko fayee bor ba mu des salaatul fatiha li ma ugliq yowmal qiyaam di nga gis ku ñëw ci kanamu yàlla ñu xool say dossier fekk dossier complet na julli mat na woor azaka aj màkka nga dem bay tabbi ñu ne la am ku ñëw ne yàlla kii def na ko yóbbu def musiba ndax kii daf ma amel bor ñu wàññi ko mu ne yàlla ci yàlla musal ah lu xew ñu xool gis ne dafa tooñ nit dafa ŋàññ nit dafa yàq deru nit dafa sosal nit ñu jël mbaaxam jox ko kooku mu dem bay demaat ñëwaat keneen ñëw ah kii de sama der bi la nekkoon ci àddina di yàq rek lu ne sosal na ma ko lu ne waxal na ma ko ñu jël mbaaxam jox ko kooku
dem ba mu jeexal tàkk yàlla nañ ci yàlla musal fekk jeexal na lépp luy yiw léegi nag moom desul lu dul ay mbon ñuy jël mbonu jàmbur di ko sëf fa muy mujj mooy sawara yàlla nañ ci yàlla musal waaye salaatul fatiha nag li maa ughliqa moom rek la ñuy dugal ci compte boobu salaatul fatiha li maa ughliqa moom kenn du ko fayee mbon kon nag mbokki jullit yi bëgg nañu tey fa tabarakallah recevoir Ndiogou TV télévision bi nga xamante ne ni Mawlana Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti daal lañ ko tuddee fa tabarakallah moom télévision bu am solo di ñaanal ki nga xamante mooy soxna Ami Tall ñu ko initié yàlla dëgëral taxawaayam yokk suturam hada assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu